ci seigne babacar say jaxli janok sa photo bi rek sun xel dal say ñu nekké ci jaxare janek sa photo bi sun xel delu ci gëwuma ni sa talu bi dina susal doom adama dedet ndax xamoko gëwuma it ni sa talu bi dina jema yaq doom adama dedet gëm na nit ku jox ko ci yow ku ne du jay ngor ndax fi aduna bi tollu ngor amatu fi lima gëm rek moy kep ko xamantene jox ko na ci yow dina am yar bi ne ci mom waye dina am ngëm bi nek ci mom ba say ñu jommé def lu ñaaw yalla ëlbeuti suñu xel ñuy def lu rafet di wax lu rafet reccu ñu ben yon don talu bi cheikh rawati na don ta soppi deug la fekkew ñu sa jamono waye ñu ngi bokk ak yow sa jamono ndax ñu koy dund ba fiñ tollu ni gisuñ la waye ñu lay gis ci xol ndax fepp fu ñu tok fu ne yaang fa andok ñun machallah si malik yalla yalla fayal yalla yi def ñu talu be cheikh ba kërëm ñu dajak yow yow ma xiyam nga omat ñu ñun ñep woné la ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jërëjëf si malik